yan boo xam ne ku mas na jekk yan ba rombul say wóom waaye yan boobu danaa ne ko tënkul man Ahmadu ba ñëpp di ko seet loolu fii la ko diggee woon te defe naa sotti na ba mu noppee gée yooyu fàttu ci kër gi bu julli fajar jotee mu génnaat ci jàkk ji fajari gaaw lu mujj jullee ci dëkkam bi kere ba mu jullee ba noppi laajte na ndax Ibrahima ñëw na maam Cerno ñu xamal ko ne ak séegu waaye bi mu génnee jàkk gi rek la tasen rek borom Daarul Muxti sëriñ bi diggante bi li muy gàtt gàtt sëriñ bi lëng teg ko loxo ànd ak moom jëm ci kër gi Jibril wàcc ci digganteem ak moom ne ko Ahmadu tàbbi ci kër gi araam sëñ Tuubaa nag gisul taxaw daan na Cheikh Ibrahima ana lu andi borom Daaru tàmbali di ko nettali mu ne ko Cerno dara mutuma nettali damaa yàkkam démb ci ngoon ba nga taxawee tubaab yi ceddo yi nga dem ci mbéru jàngi ba ca Louga xorondoom yi doon dox ci sa tànk yi maa ngi jàkkaarloog ñoom yoral ma donga yi foo ma leen mën a yoral daan na ko Cerno Cheikh Abdou Bachir indi na ci mel ne baax xat yi wax ne dana ko Cerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko yére yi dafa tilim dafa laaj ndox mu bari saabu bu doy loxo yu mën a fete daal na tàmbiwaat ci biir kër gi nag araam na ci man nañ ma andil naaru góor fas wi andi loon sëñ Tuubaa awnullaahi la tudd awnullaahi buntu këram gii tey nga xam ne boo fi jékki da nga jékki fii naaru góor wi taxawoon ñu texele gaal yi mu boole jëlla bi ak xaftaan yi mu suut mu jël kaala yi gi laxas ba xar kanam gi gët yi rek ngay gis bu ne gamm lépp di karaw bu ne la jàkk lépp di gën yàlla jeeg jamaat yi wër ko wet bu nekk naaru góor moomu di awnullaahi mbalaanum sooy lañ ci teg teg gi dégal yi dafa weex tal ba mel ni xaalis comme ni aluminium mel ne la mel buntu këram gii la taxawale naaru góor moomu di awnullaahi jël loxoom teg ci bopp Cheikh Mamadou Moustapha al Karim teg loxoom ci bopp Cheikh Mamadou Fadal te dénk naa leen yàlla na gis borom daaru na ko rikki na nga muñ rikki na nga gore rikki na nga am jom daan na yàlla lu ma ko dénk du réer mu ma ko dénkoon battum xat sax du maxe ñëpp na gorom na teg loolu la sëñ Moussa Kanaan bisub gorom la daam rañaane bàyyi fajara gaaw ba ma ak Abdoulaye bis bii di 10 août 1895 boobu fekk na benn drapeau l'islam di jooyaalu noonu l'islam yaa ngi bëngeeru ku jëm ci diine xadi ngoo ngi baw la baa ñu dóor la karawaas nga dellu ginnaaw sëñ Tuubaa laa yaxtashi xadimahu sawlata man yasuulu bi dara di fi kulli samay ragalu ma ko songa yore gànnaay danaa wax te li ma dëgg ma dana leer te kenn du ko mën a tee leer daa di wax ne ana ku ma mën a yanu sama gaal ba ba ñuy yegg Jolof ba ñuy yegg jeewal doo ko yenni te doo tàggoo kum jàpp bokk na ca loola sëriñ Balla Coro mu baax ma muy sëñ Balla Joor yanu gaal googu nga xam ne bi mu teggee gaal gi dara bopp bi dafa tegge Cheikh Mamadou Lamine Bara